waaw donc salaamaaleykum pour ñiy suivre direct bi yëpp pour wax leen rek nekk bu ngeen génnee fi mu nekk nii xool côté ouest mooy fi jant bi soowee am na benn luy mel ni biddéew bu leer bu nekk ci wetu weer bi waaye du biddéew planète la maanaam suuf la comme suuf si ñu nekk mooy suuf si ñuy woowee Vénus moo nekk nii ci wetu weer bi am na ñu bari ñu may yónnee ay message di ma laaj biddéew bi lan la waaye suuf la comme suuf si ñu nekk ñun suuf si ñu nekk mooy la terre suuf bii ngeen di gis mooy ñaareelu suuf bi ngay jot boo jugee ci jant bi di sori jant bi Mercure ngay njëkk a jot après Vénus moo ci topp donc point bu leer bii ngeen di gis mooy deuxième suuf bi ngay jot boo jugee ci jant bi muy Vénus waaw moo nekk nii nekk ci wetu weer bi tey et boo yéegee tuuti rek bu ñu yéegee tuuti beneen point bii ngeen di gis mooy beneen suuf bi nga xam ne sori na trop ñu koy woowee Saturne moo nekk nii waaw Saturne la ñuy gis moo nekk nii su ngeen xoolee ci kaw ci seen diggu bopp jëm est maanaam fi jant di fenkee boo jëmee est am na benn poñ bu leer moo nekk nii ci digg bi mooy suuf bi gën a mag ci suuf yi wër jant bi mooy Jupiter c'est la plus grosse planète du système solaire donc Jupiter moo nekk nii et soo wàccee tuuti bii nekk ci digg bi mooy planète Mars mooy suuf bi ñuy woowee Mars donc am na ñeenti suuf yoo xam ne mën ngeen ko gis ak seeni bët soxlawul instrument soxlawul jumtukaay bii mooy Mars Jupiter mi ngi nii bu ma jógee noonu delluwaat ci ouest Vénus mi ngi nii ci wetu jant bi ci wetu weer bi boo yéegee tuuti Saturne moo nekk nii waaw donc mu nekk spectacle bu rafet et ñu ciy profité di wax ñëpp bonne et heureuse année 2025 mes meilleurs vœux, que ce soit une année de bonheur, de paix pour le Sénégal, une année de prospérité, de réussite pour tout le monde. maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp di remercier ñëpp ci soutien bi di ñaanal ñëpp atum jàmm atum naataange wërsëg ak sutura yàlla sàmm Sénégal sàmm ñëpp def fi jàmm may ñu ndam ci lépp lu ñuy dugg et musal ñu ci seytaan ak lépp lu ñuy muslu. Donc voilà, c'était un petit direct pour partager avec vous ce beau spectacle. Vous pouvez regarder donc ces 3 points. Vous avez la Lune au milieu. Sous la Lune, vous avez la planète Vénus. Et en haut, vous avez Saturne, la planète Saturne. Donc au-dessus de votre tête, quand vous regardez au-dessus de votre tête, Jupiter est là, bien visible. Et quand je descends vers l'est, la planète Mars est en train de se lever. Donc voilà un très joli spectacle actuellement sur Dakar. Le ciel est dégagé. Sortez, observez avec les enfants, partagez ces moments avec la famille, que tout le monde puisse mettre au moins une image sur le nom de ces planètes. On apprend ces planètes à l'école, mais on n'a jamais l'occasion parfois de les voir à l'œil nu comme ça, ou on les voit sans les reconnaître. Donc là, c'est une belle opportunité que vous avez de pouvoir voir ces planètes. Donc Vénus, Saturne, Jupiter et Mars sont visibles. Et actuellement, vous avez Vénus sous la Lune. Donc partagez la vidéo pour que tout le monde puisse en profiter. Partagez l'information, sortez, regardez le ciel, regardez les étoiles. C'est très joli en ce moment. Et si vous prenez des photos, en commentaire sous cette vidéo, partagez vos photos de Vénus et de la Lune. C'est un très joli rapprochement. Demain, Inch'Allah, la Lune va se déplacer de 13 degrés. Donc, bu subaa weer bi dina déplacer wu 13 degrés. Encore ci dox bi muy dox di wër suuf si. Et su ko defee dina gën a sori Vénus ni ñu jegante tey suba du mel noonu dina am distance bu gën a mag bu leen di tàqali. Donc jege bi mu ko jege nii dafa nekk loo xamante ne du toujours lay am. Donc profiter leen ci ngeen xool ko ñu ngi leen di jaajëfal kontaan nañ torop ci seen jàppale at bi yëpp 2024 ñu ngi gis seen ay message
ñu ngi gis seen ay commentaires activités yi ñu def yëpp dans le cadre professionnel avec l'agence sénégalaise d'études spatiales à travers le monde lu ñu ci def yéen a ngi commenté yéen a ngi félicité yéen a ngi encouragé et ñun amuñu lu dul suñu réew amuñu lu dul Sénégal dara taxul liggéeyal sa réew dala gënul neex liggéeyal sa réew donc c'est l'occasion pour man de vous remercier yéen ñëpp vraiment di tuub aussi yenn commentaires yi parfois dinaa gis ay commentaires sax xëy na ma raté tontu ci yenn commentaires yi mais bu ma sañoon chaque commentaire ma tontu ko chaque commentaire répondre pour pouvoir remercier tout un chacun parce que seen taxawaay amuñu seen fay lii ñuy def yëpp pour Sénégal la lu ñuy sabab pour Sénégal la pour ñun ak suñuy génération yi topp suñu ginnaaw donc vraiment c'est le lieu avec cette vidéo là un beau spectacle sur Dakar plusieurs planètes qui sont observables j'en profite vraiment pour vous remercier di leen jaajëfal yéen ñëpp et di leen tàllal samay loxo di sàkku ñaan ndax yoon bi yombul sori na metti na waaye tant que ñu ngi ànd xel yi dina dal ngeen bañ ñu fàtte ci ñaan donc les enfants sont passionnés par les étoiles profitez-en si c'est possible mettez-vous sur la terrasse et regardez vers l'ouest là où la lune se trouve sous la lune c'est la planète Vénus la deuxième planète en partant du soleil après Vénus c'est la Terre qui arrive et les deux planètes se ressemblent presque en termes de taille point bu ndaw bii ngeen di gis mook suuf si ñu nekk ñoo xaw a tolloo waaw bii 12 756 kilomètres de diamètre la bële 12 400 kilomètres de diamètre maanaam 300 kilomètres rek moo leen xaw a tàqali mais boo leen tegee ñoom ñaar presque ñoo méngaloo ci taille donc nga taxaw di ko seen nii mu mel ni benn biddéew bu ndaw te fekk ne mook suuf si ñu nekk ñoo tolloo lii aussi ci ay kéemaanu yàlla suñu borom la soriwaay bi moo tax ñu koy gisee nii boo xoolee ci kaw beneen biddéew bii di tàkk ci kaw gën a faible mooy planète Saturne nag xale yëpp xam nañ ko ndax mooy Saturne mooy planète bi am anneau yi maanaam benn genre jaaro bu ko wër et loolu aussi xale yi dañuy sawar ngeen wan leen ko ñu mën ko gis donc beneen planète bi pour fàttali ko moo nekk nii mooy Jupiter nag mooy planète bi gën a rëy ci système solaire bi waaw moom mën nañ ci dugal téeméeri yoon suuf si ñu nekk donc Jupiter planète bu mag la mooy nekk nii ngeen koy gis suñu wàccee planète Mars bu ngeen di xool fi jant di fenkee planète Mars mi ngi nii di yéeg et bu ngeen xoolee di ngeen gis ne que moom couleur am dafa xaw a xonq par rapport ak yeneen yi waaw loolu planète Mars moo mel noonu suufu Mars dafa bëri oxyde de fer maanaam lu mel ni lu xomaat oxyde de fer boobu moo tax mu am couleur bu rouge bi et donc du tous les jours ngay am occasion taxaw ci biti nga gis ci asamaan si planètes yi ñu lay jàngal école nga taxaw di leen mën a gis nii ak say bët du tous les jours lay yomb ñoom ñëpp ñu feeñandoo waaw donc Mars a ngi nii Jupiter a ngi nii Saturne mi ngi nii ak weer bi ak Vénus ci suufu weer bi donc voilà c'est un très beau spectacle actuellement c'est comme les feux d'artifice là c'est les planètes qui s'affichent comme un feu d'artifice bu ngeen ko mënee partager la vidéo pour que tout le monde puisse regarder ça et jarul benn jumtukaay man maa ngi nii gis ngeen ci terrasse rek laa taxaw Dakar a ngi nii ci terrasse rek laa taxaw weer baa ngi nii ak planètes yi waaw donc bu ngeen génnee fu ngeen mën a taxaw rek seen koñ wala ci mbedd mi wala ci balcon wala fu mu mën ci doon woo leen xale yi ngeen wan leen ko et maa ngi leen di aussi recommander benn logiciel bu tudd Star Walk donc logiciel bi c'est gratuit bu ngeen demee ci App Store wala nu mu tudd Google Store la xaw ma App Store waaw ak App Store ak Google Store bu ngeen ci dem rek ngeen xool logiciel bi tudd Star Walk WALK Star Walk ngeen téléchargé ko bu ngeen ko téléchargé seen téléphone dina tax bu ngeen taxawee ci biti fu ngeen mënti ne rek
da ngay taal logiciel bi nga joxoñ asamaan si côté bu la neex ngay joxoñ rek mu dessiner la carte asamaan si yëpp biddéew yëpp mu wan la bu ci nekk seen tur loo gis ci asamaan si boo joxoñee foofu rek dina la wax lan la waaw donc logiciel bi c'est gratuit Starwalk la tudd télécharger leen ko dina leen dessiner carte du ciel foo tàllal sa téléphone ci asamaan si rek boo tourné mu tourné ak yow nga yéeg mu yéeg ak yow loo joxoñ ci asamaan si rek dina la wan carte du ciel wax la tur bi ak li ci nekk et loolu dafa am njariñ ci jàngale science xale yi di ngeen mën a wan xale yi ñu xool bu ñu amee ay tablette ngeen installé ko ci xale yi fu ñu tourné tablette bi rek Starwalk daf leen di wan yan étoile yan planète la ñu mën a gis même yenn saa yi satellite yi romb sax daf leen koy wan waaw donc loolu benn recommandation la su ngeen ko mënee installé ci seen téléphone yi et bu ma sañoon sax mu nekk loo xam ne dañ koy def benn activité ensemble maanaam que ñëpp installé Starwalk et de temps en temps ñuy def ay soirée d'observation ñëpp génnandoo pointé asamaan si ak seen téléphone ñuy partager photo yi partager ku ci am question ci loo gis nga mën a poser sa question et dinañ fexe bu ñu ko agenda bi mayee incha allah ñu def des activités d'observation comme ni ñu ko defee woon ci année bi génn su boobaa dinañ mën a partager expérience yi waaw donc je résume un beau spectacle la lune donc le croissant lunaire qui est là plus la planète Vénus qui est en bas Saturne qui est en haut waaw Saturne moo nekk nii ci kaw su ma ko zoomé tuuti planète Saturne moo nekk nii ci kaw voilà mi ngi nii moo nekk ci kaw weer bi Vénus moo nekk ci suuf su ma agrandir ñoom ñaar ñu ngi nii léegi am na beneen boo xam ne bëggoon naa ko aussi wane gis ngeen weer bi su ma agrandir bu ngeen xoolee weer bi dafa mel ni beneen partie bi nga xam ne leeralu jant bi leeralu ko mi ngi feeñ tuuti mooy partie bi nekk ci kaw waaw partie bi ci suuf mooy leer moo def croissant bi parce que jant bi côté boobu la nekkee ci suuf donc lumière jant bi moo koy leeral noonu waaye beneen partie bi ci kaw nga xam ne jant bi leeralu ko dafa mel ni mi ngi feeñ tuuti bu ngeen xoolee même seen ak seeni bët sans vidéo bi sax bu ngeen taxawee ci biti di ngeen ko gis loolu li ko waral mooy lumière jant bi mooy ñëw dal ci suuf si ñu nekk donc la lumière du soleil vient taper sur la terre et retourne éclairer cette partie-là de la lune qui n'était pas éclairée par le soleil donc c'est comme un miroir la lumière du soleil vient taper sur terre comme un miroir et retourne éclairer la surface de la lune et c'est ce qui fait que la partie même bi làqatu maanaam partie bi nga xam ne jant bi tiimu ko dafay feeñ parce que lumière jant bi moo dal ci ñun suuf si delluwaat on appelle ça la lumière cendrée donc la lumière cendrée c'est ce moment où la terre agit comme un miroir et renvoie la lumière du soleil vers la lune et donc c'est ça qui fait que cette partie-là est éclairée waaw donc vous avez une très belle photo à prendre comme nii rek la lune et la planète Vénus alors juste quelques caractéristiques de la planète Vénus c'est une planète qui a un système nuageux qui est très dense donc maanaam nuages yi am ci Vénus dafa nekk nuage yoo xam ne dañu bëri ba chaleur bi jóge ci jant bi ñëw dal ci planète Vénus bi dafay dugg ci planète ba pare du génnaat mi ngi mel ni nga yor sa four tëj ko tàngaay bi nekk ci biir et looloo tax lumière ak énergie bi jóge ci soleil bi ñëw dugg ci biir planète Vénus dugg ci nuage yi bu xësee ba dugg nuage yi dañ koy emprisonné daf koy capter téye ko mu mel ni benn four et loolu bokk na ci li tax Vénus mooy planète bi gën a tàng ci système solaire bi yépp ndax système nuageux bi mu am mooy garder chaleur bi def ko comme genre four ñun tey fii Dakar defe naa température bi mi ngi nekk ay 23 degrés wala ay 24 Vénus instant bi température am moom mi ngi ci 480 degrés waaw donc 460 degrés ñun fii xalaatuñ ko sax bu defee 40 degrés rek mooy ñun ñu ngi wax dëkk bi dafa tàng mais Vénus température bi day egg ba 460 degrés wala 480 degrés à la surface waaw donc mooy planète bii ngeen di gis suufu weer bi planète bi gën a tàng waaye planète bi gën a nuru suuf si ñu nekk ci wàllu
taille yaatuwaay ñoom ñaar ñoo tolloo presque yaatuwaay suuf si ñu nekk ak point bu ndaw bii ngeen di gis ñoo nuru presque tolloo ci wàllu yaatuwaay. waaw donc lii yëpp ay kéemaan la rek yoo xam ne boo ko gisee ça doit nous pousser à faire beaucoup plus de recherche, à faire beaucoup plus xëy na attention aux sciences. Astronomie dafa nekk science bu am solo, science xam-xam bu yaatu. Di wax rek ne que astronomie du séntu weer kese nit ñi fii souvent dañ koy jaxase waaye astronomie du séntu weer. Astronomie du séntu weer. Astronomie mooy jàng lépp li nga xamante ne moo nekk ci univers bi, ni mu juddoo, ni muy doxee, ni muy évoluer, loolu yëpp astronomie moo koy def. waaw donc biddéew yi, galaxies yi, nébuleuses yi, lépp lu am ci àdduna bi jëm ci wàllu physique ak mathématique, astronomie moo leen di boole di jàng li nekk ci univers bi ni muy doxee. waaw donc fii nag xëj na dañ ciy wax yenn saay ci wàllu séntu weer, mais astronomie du séntu weer. waaw séntu weer benn activité la rek boo xam ne dañuy jëfandikoo astronomie, mais astronomie mooy jàng planètes yi, jàng étoiles yi, jàng yi ñu mënul a gis sax, ay matière noire beeg énergie noire, cosmologie, comment l'univers évolue, yooyu yëpp astronomie moo koy def. waaw donc mi ngi noonu chers amis, xam naa sama batterie moo may waaj lâcher, loolu la may signaler. Donc merci beaucoup à tous. Partagez la vidéo pour que tout le monde puisse profiter. Le spectacle est encore visible, je pense, pour encore 2 heures de temps. Donc nit ñi mën nañu génn xool ko. Bu subaa weer bi dina sori Vénus lu wuteeg tey. Et ma ñaan leen benn exercice boo xam ne mën nañ ko def. ku ko mën na nga photo tey weer bi ak Vénus nii ñu mel. Bu subaa bu yàlla defee asamaan si leer nga photowaat leen xool weer bi ni mu doxee ci diggante bi ba séparé wu ak Vénus. nga comparer ñaari photo yi. Donc en résumé, vous avez la Lune avec la lumière cendrée. C'est la partie qui n'était pas éclairée par le Soleil, mais qui reçoit la lumière réfléchie par la planète Terre. En bas de la Lune, vous avez le point très brillant, c'est la planète Vénus. En haut de la Lune, donc, vous avez un point peu lumineux, c'est la planète Saturne. Et si vous regardez au milieu du ciel, le point le plus brillant actuellement, c'est la planète Jupiter. Et quand vous regardez vers l'est, vous avez un point qui est un peu rougeâtre, c'est la planète Mars. Donc les 4 planètes, Mars, Jupiter, Saturne et Vénus, sont observables. boo ci dollee suuf si nga nekk tey muy la Terre, ça fait 5 planètes yoo xam ne mën nga ko identifier ci guddi gii ñu nekk. waaw donc je tourne un peu vers le sud-est. point bii ngeen di gis, c'est l'étoile la plus brillante du ciel. bii mooy biddéew bi gën a leer ci biddéew yi am ci asamaan si ñuy gis, moom la ñuy woowee Sirius. donc Sirius mi ngi nii à côté de la constellation d'Orion. donc Orion moo nekk nii vers l'est, et bu ngeen xoolee di ngeen gis ñetti biddéew yi nga xam ne nii la ñu aligné woo. sama mbokk Halpulaar yi xam nañ ko, moom la ñuy woowee defe naa Baawu-Ngal. moo nekk nii ñetti biddéew yi ñuy wax Baawu-Ngal moo nekk nii. waaw ñetti biddéew yi nag mooy la ceinture d'Orion. suñu mbokk Halpulaar yi moom la ñuy wax nekk benn waay buy dàqe borom benn borom maanaam borom mbaam muy dàqe sàcc bi sàcc mbaamam. donc mbaam bi moo nekk ci kanam, sàcc bi topp ci, borom mbaam bi topp ci. waaw defe naa noonu lañ koy expliquer. sama mbokk Halpulaar yi na ngeen ñu compléter l'histoire u Baawu-Ngal boobu ñuy wax. donc moo nekk nii, c'est la ceinture d'Orion. Ces 3 étoiles qui sont quasiment parfaitement alignées. Et bu ngeen wàccee tuuti ci suuf di ngeen retrouver l'étoile Sirius moo nekk nii. C'est l'étoile la plus brillante du ciel. Donc Sirius est là. Donc regardez vers le sud, vous avez Sirius et les 3 étoiles de la ceinture d'Orion. Vous regardez en haut, vers le milieu, vous avez Jupiter. Vous regardez vers l'est, vous avez Saturne. Vous regardez vers l'ouest, si je tourne, vous avez la Lune, Vénus et Saturne. La Lune, Vénus et Saturne. Donc à l'est, c'est Mars. Voilà. Donc mi ngi noonu. Vénus, la Lune, Saturne, Jupiter et Mars.
Et à droite de Mars, vous avez l'étoile la plus brillante, Sirius. En haut de Sirius, vous avez les 3 étoiles de la ceinture d'Orion que j'ai montré tout à l'heure. ñoo nekk nii donc ma affiché ñetti étoiles yi ngeen gis ko Mintaka, Alnitak. Ces 3 étoiles-là, donc Alnilam, Alnitak et Mintaka, les 3 étoiles de la ceinture d'Orion. Voilà, donc chers amis, très bonne année à tous. maa ngi leen di dolli tàllal samay loxo ngeen bañ ñu fàtte ci ñaan yal na yàlla def jàmm ci Sénégal yal na yàlla def jàmm ci Sénégal yal na yàlla def jàmm ci Sénégal et yàlla defar xol yi yàlla gën a rafetal xol yi ñëpp booloo nekk benn ñu jàppale les autorités de ce pays-là à réussir leur mission et li may wax rek mooy ku ci nekk sa ndamu ñëpp la. waaw su président réussir sénégalais yëpp réussir waaw sama xarit bu réussir man maa réussir sa frère bu réussir famille bi yëpp réussir donc ñun ñëpp nañu ànd nekk benn jàppale suñu réew. On a un très beau pays machallah yal na yàlla def jàmm ci Sénégal. Très bonne année à tous, meilleurs vœux, bonheur, santé, prospérité. Très bonne soirée d'observation et partagez avec les enfants, s'il vous plaît. Nous avons besoin de générations de scientifiques. Yal na ko yàlla def. Merci, très bonne soirée. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk julit yi rawatina mbokku taalibe yi ci ndigal ak ci njiitalu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Dramé di xalif Seyd Cheikh El Hadji Omar Dramé bu Arafat ànd ci ak mboolem ñi njabootoo ci maam Malick Khoraja Dramé ñu am mbégte di leen yëgal bis bu mag bu ñuy jagleel seen maam ju tedd jile di maam Serigne Por muy ziar bu ñuy amal at mu nekk ca Taïba Gambie ñu jàpp ko ren ni samedi yemook 11 janvier 2025 bu ñu xëyee 8 heures le départ bi ci Arafat ci njiital xalif bi wutali Taïba Gambie lay njëkk ci bu ñu yëgee moo di amalub ziar ci xabru borom tëraay bu jëkk ba di El Hadji Malick Dramé Serigne Por bu ñu ca noppee door kaamil yi tisbaar ñu joxe waxtu wi toftal ci ay waxtaan ci dund ak jaar-jaaru góor yàlla gu tedd gile bu loolee noppee Serigne bi ñaanal mbooloo mi yeewi leen jox leen rendez-vous déwén mu ngi noonu bisu fàttaliku la ak ñaanal ñu koy jagleel Cheikh El Hadji Malick Dramé al Mashour bi Serigne Por ter mu yemook samedi 11 janvier 2025 ca Taïba Gambie mbokk yow mi naan ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah xamal na bisu góor yàlla gu tedd gile ñu ngi la ci woo